da ngeen filmé seen yaram yi yone ko photo vidéo wuñu photo la wa mais xana diggu len li xew ci dekk bi affaire bi suñu ko publier ci net bi nak hein mom dañu newon duko duggal ci net bi sama copine bi insister man tam insister man ko ki dañuy duggal ci net bi bañ ko photo wé mo envoyer ñu ku nekk 10000 c'est ça si ku nekk 10000 c'est ça ok d'accord yow bi ngay ñew fi fo tagu won sa yaay sama keur pap sa keur pap sa keur pap yag nga tagu sa keur pap di ñew ci yu melni non mais li c'est pas la première fois. Si, c'est la première fois. Non. Mais lutax ngeen am fitu photo di yone diko yone gor, c'est la première fois ngeen def ko est-ce que? Est-ce que ñu yéne ngoy mo? C'est la première fois ta mom moñu ko propose. Yow nak ñaar at nga am? 18 ans. 18 ans. Wa mais fo xamé waji. Ki motax ma xam ko? Hein? Ki motax ma xam ko? Sa copine bi motax nga xam ko? Lan ngeen déggo won ak mom? Non, daf ma waxone ni ki da ko daan wo diko jox ay xaaliss affaire yoy mune na jël numéro mu jël numéro après bi nga jëlé numéro lum la wax après mom ñom ñaar ñoo ñi ko waxtaan WhatsApp légui après bama ñibé suñu kër ki dima envoy message mako koy tontul légui di yow tam semé ko nga photo wo yonné ko non photo kasse la mais man dama insister bala mu koy def parce que ki xawmako musuma insister la pour ben ko def c'est la première fois mu koy gis mais def nga ko wa mu yonné fay len ñaar ku nekk 10000 kone 10000 legui nak rendez-vous bi fi ñew bi ngeen ñew fi ñaata la leen proposer non bi sank la li parce que si ki téléphone ki la ko doon envoyer ay message pour mu ñew fa après ci la mané kañ dem ñu tek ko deal ngeen tek ko deal ban deal ngeen ko la lalon non dañ ko waxone ne pour suñu waxé dara ñu bañ ñu dañ koy né waaw ba paré bam jox ñu xaliss li après ñu pon ko parce que ki dafa xam jabaram ak seen kër li ki da ko naron chantage ne ko bo défé li dama koy wax sa jabar fu mu dëkk mom non ki moko xam man xawma fan la dekk ke canada la dekk pikin canada numu tuddu xawma ko de xamo turam waji ni pd sax la ci bind numero pd la ci bind nga def ci pd parce que genre mom dafa am jabar bané amna dom kon pédophile la c'est ça kon yeen lan nge nous sommes des mineurs numu tuddu ñaata la len proposé won non ki la doon waxal whatsapp man dim la doon waxam parce que da doon wax ak ki lu yag ki nak tay la wax ak mom wa chef fan la di ay élève ni élève la wa ok ban classe ngeen 3e waji xamulen touram yeen ñaar man xawmako man koy doogi c'est la première fois ki mo xam man ki mo tax ma xam te barki dim la xam mané apparemment boy elles sont habituées des faits dafa jël ay photo vidéo porno yum gis ci portable ñom ñu mëne jeu bobu ñu mo ngi ni ay film keneen wala seen film ñom non li len ki di sante la li len ki sante ñukay def ay photo la wala ay film non ay photo la kay vidéo ñom ñoko doon jouer wa ki mo len kay def lo dekk bi jepp ne ya trop de bordel fi ci mixtar même su fekke wañé ko na ñi fi dekk la wala dañ ko fi indi non en fait ñi fi def bordel yep ils sont issus de l'extérieur lolo tax ñun suñu présence fi au sein de mixtar sous l'égide de madame Giro. Mom elle n'a ménagé aucun effort pour procéder pacifier site bi mais ñi fi ñew ñep hors site lañu joggé ñew loué fi sen ki def sen action dem li lañu confronter chaque jour mixat cité bu paisible ñi fi ñew ñep dekkuñu fi man mi di wax dañ ma fi détacher pour sécuriser site bi mais li ma fi xam fi ben habitant mixat du def acte yoy soit ñu relâcher len te duñ leen relâcher nous ne serons pas quittes avec notre conscience te ñun ASP formé wuñu nonu ñun on veut appliquer la loi dans toute sa rigueur te dañ ci profiter sax pour lancer message ku bëgg def ay action acte délictuel au niveau du mixa il faut renoncer à cela parce que ñun ñoo ngi fi en temps T pour contrer leur action illicite soy waxal yow fo xamé xalé xolal gel mom moy ni mo présenté ko nga ni ben gel mom moko jox numéro mu woma ana xamone ay xalé lañ mon ke so xolé message sa duñ fi gis 20 ans 19 ans lolou lañ ma wax kenen ki neena mo 20 ans la yor kenen ki neena mo 19 ans musu ñu won gisé yo am nga jabar amna jabar wa anam mu ngi kër ga bëngu mu yegli man kay bëgguma kenn yeeku ma yow police nga bëgg dem wala sa jabar yeeku ban mo la ci gëna ha am nga rakuy jigen yu toll ni ki waaw ha waaw est ce que bëggon nga ko def sa rakuy jigen
hein né de hein né wa mais lan motax da koy def rek ci jamm rek hein la yone video nga fay len ko ne 10000 deug la deug wa kon ñu wo sa jamm wala buguma sama wajur yek sama yaang bi sama papa ngi fi ñepp ngi waye wa yow xalé yi seeni wajur ñew nañ waye yow yow il faut say wajur ñew tamit yow yaangi xalaat say wajur te xalaato wajuru xalé yi lutax lool accident la rek hein ko deug bikin la hein bikin bikin yow yaa yaa yu kenn ki man li xawma li lan la dama jommi dama waru wa muso xalaat li ci sa doom xalaat dina ko xalaat li ding ko xalaat di do ko xalaat señ bi je suis déçu ki bi sama doom bi akna sama aduna sama doom bi akna sama aduna dama nek ni té soulima tay rek dama doyal aduna ndax doom sama doom bi ana papa papa mu ngi fi musi lan la nek yene ngi sey seyutuma ak mom dama am benen jëkkat mom mu nek ci man ma yor ko di def ci mom lu ne buguma mu xif buguma mu mar sumay xey ma koy jox mu nek ma koy jox lu mu jangé ci gisuma papa gisuma ken mu may fayé li way xey di liggé di wacc di ko fa di ko jox lek di ko jox muy nan limay tej laj ko mom limay dej sa jour tek ko sama wet bu bëggé jëndi dara sama man ma koy yëkëti ko yor ko yor bu bax yor sama yaay nek sama yaay dewuma fenn li nga may fayé yow